day fi yomb le président de la République et son premier ministre nañu songu fu jafe-jafe yi yomb yi ñu bàyyee ko xale yi encadrer leen encourager leen te képp ko nga xam-xamu état ak luy defar réew bu leen ignorer parce que ay jàmbaar la ñuy dox di wane seenu njàmbaar ba dogalub yàlla ñëw la tax numéro 2 bi doon numéro 1 nag maa ko xam te duma ko wax waaw numéro 2 bi doon numéro 1 c'est la volonté divine qul illahumma malikal mulka man tasha waaye dafa am sew man bu ma defee conférence de presse mbaa réew mi du tas li ma xam dafa bari de jar na jaru ko waaw jaru ko moom boo àddee rek te lay dem yóbbu ci chiffre 7 juróom-ñaari fan yi waaye jar na ko nag da lay yóbbu ci laa ilaha illallah ci 12 la lay yóbbu de kenn du yàlla ku dul yàlla ku fi yàlla lu sëñ Bassirou Abdou Khoudoss mi nga xam ne dama maa mën a tooñ ma téléphone ma naa ma yàlla ji ma ne ko waaw xale yi lay day amusé wu ak man te c'est day amusé wu ak man waaye yàlla ku mat a yéem la nag yàlla jar na man yàlla dafa jara yéem tey bu la yàlla dimbalee moom ci boppam doo ko mën a weddi doo mën a atte doo mën ni amul parce que géej gi doo musa wax gis nga scientifique yi li ñuy bari xam-xam li mu leen di may xam nga mën nañoo dem ci planète yi lu ne ñu koy wax waaye géej mën nañ laa wax gaz bi fi muy jógee ak atmosphère sàngam na ay jur ak yooyu yëpp waaye dafa am fi leen yàlla di yamale xoola alayhi salaatu wasalaam fa arash nekk ngay romb asamaan yi di romb aadama ba ca Ibrahima 7e ciel nga soog a war a dem nag aras war a dem nag xool fa ñu ko invité fa ko boroom moom invité mu def ko ci benn guddi ñëwaat te du gént jëmm ja moo dem waaye suñu boroom ni ko nag boo wëlbatikoo nag na nga jokk ci sa maam Ibrahima mu ngi ci juróom-ñaareelu asamaaw soo gisee Cheikh Ibrahima Fatim mii man dong nga mës a dégg dama wax ko en 99 2 heures du matin ca stade Demba Diop ma ni leen li waral bayti ak maqaama baytil maamuur man leen Ibrahima moomal la renaissance day am ba mu ñëwee justification bi yonent bi jébbalu woon ci moom ci ndigalu boroomam moom la doon justifié moo tax doom jum am tudde kenn ci saaba yi Ababacar Omar Ousmane Aliyu Miqdad Zubairu et cetera sëtoo ca mbaa bokk ca du tax ma koy nëbb Sëriñ Abdou Khoudoss radiyallahu anhu daana wax ni wax ci Ceerno portiwul ci moom waaye man dañ maa wax loo te ku tedd ki boo waxee ci Ceerno da ciy bëgg ndax waajuram soxna Faati Isa turandoo kii moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba sëñ Moustapha Saliou nee na ma moo gën a gëm Serigne Touba ñépp mu yónnee ma xarum tabaski ni ma soxna Faati Isa laa ko defal te à partir de cette année at mu jot dinaa ko def jaarale ko ci yow kon man nan laa war a def war na maa façonné manit jëmali ci borom Poroxaan ku yebbu bàyyi xel loolu seti borom daaru yëpp a ngi fi ngeen baal ma xam nga improvisation laa waxoon dama bari wax au lieu que mëñ dangeen may baal ndax wax saa yu baree ngeen baal ma ak ndax wax saa yu baree daa fekk bariwul mbir yi rekk a bari loolu poésie la ngeen baal ma ndax wax saa yu baree dafa mel ni bariwul daa fekk mbir yi bari jataay bii dafa bari ay kilifa
ay Ahmadou ki Bachir ñoo fi di kilifa te foo tuddee góor nag faw nga ni jigéen ndax Adama ak Awa tax kii góor la kii jigéen ñoonu meññi ñun ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ay yaay ñoo bokk ay nijaay xoolal fee Serigne Abdou Aziz Mbacké ak doomam Serigne Ndayane Abo Mbacké ak mbokkam Cheikh Ahmadou Bachir Mbacké ak mbokkam Cheikh Abdourahmane Mbacké nga gis fee Cheikh Ahmadou Bamba Sall nga gis fii Ahmadou Lamine Sall looloy improvisation foofu laa ci yem soxna Fati Isa borom livre bi Maam Fatou Bulla Ba borom livre bi ndax Hawa mooy Hawa Adama di Adam yonent bi yonent la waaye Ibrahima yonent la te moo di moom teewul mu jébbalu ci moom nit day jébbalu ci nijaay mbaa mu jébbalu ci maam ñun ñëpp bokk Adama noo bokk Awa njaagoog saraxul yee ci yam ñëpp Awa wajan ak ngóor ak samam nuur ma bàyyi Firdawsi te di ko wooye nuur ak yow miy diree te ma jox la sama doom di soxna May Mbàkke ngay rakk di doom ma boole leen yow ngay nekk laabi liir su dul woon li may kaf kon faw dama ciy fiir ngeen baal ma xam nga Serigne Moustapha Saliou dafa musa wax asafurlah Serigne Moustapha Sy zaimul mustarshidin dafa wax ni dafa musa wax ni régime ñoom Macky dañu ma jàppee comédien mais juumul bu ñu ma ko jàppewul woon it quelque part moom laa comédien waaw parce que comédien du dara ku dul kuy bégal nit ñi loolu rek la sama révolution culturelle nag xaaral ma ñëw ci wesar nag dama doon rajas léegi damay nekk ñëw ci wesar sama du ma wax politique parce que politique am na lu ci Lamine wax léegi ci bi may tooñ waaye ñaari politique moo am Serigne Touba daf noo jàngal bi nga xam ni bonne intention bonne parole et bonne action mooy politique de vérité bu dee politique politicienne moom ñett yooyu mën nga ko bañ a bàyyi xel waaye ñett yi moo tax Hizbul Haq yombul soxna dama bëgg bi jàllee ba ma def point de presse ba pare waxale ci parti de la vérité nga encadrel ma xale yi jox leen sa xam-xam ndax décor bi sa doom ji nga ko bàyyeeloon Latifa moom ak Abdou Koudous laa bëgg ñoom Baro encadré leen ñu jël relève parti bi ku ma ca dëgg nag ne ma massa man du ma retraité déedéet du ma retraité parce que Hizbul Haq du yëfi caaxaan dëgg la ñoom Cheikh Sallak ñoom Abdou Mbacké ñii ñépp dañ fee bàyyi parti de la vérité nekk ci yeneen waaye di ngeen ñëw de non mo oui ma man damay sant Ousmane Sonko ak Diomaye ndax indil nañu loo xam ni xewal fi loo xam ni yar mag ñi yar ndaw ñi fi ñu toll nii jàmm ji ni ñooy yar na jëm kanam léegi nag wallaay ñoom sant naa leen xooleen ni réew mi dale te Ousmane na gaañi ba nga xam ni
xanaa papaale rek Ousmane Sonko li ma xam ci moom wallahi yaayam ji ko jur xamu ko ci moom Abdou Mbacke na ci dara gis nga bu fekkee nak naan am yambar laak dum yambar ak daa sedd ak du yooyu de ma ne du yooyu de dogalu bi yàlla moo ñëw malaayika ni 2 bi nañ ko def 1 te 1 bi ñu def ko 2 xam nga yëfi malaaka waaye ba ci kanam daal man li ma xam lépp du ma ko wax man li ma xam wallahi parti de la vérité ci Serigne Saliou la soosoo ak Serigne Mourtada ña nga ca dëgg li kulli shay'in ajal te humuril insaan ya'muru bi tadrij gis ngeen Touba mënut a développé ni ñu ko bëggee sans parti de la vérité mënut a nekk abo noppil waay non il faut ngeen nopp parce que xam ngeen ni coloniser giñ ñu ko ñeen parti de la vérité ngeen war cee bokk war ko yëkkati ki jëm fii ki jëm fa ki jëm fële te ma ñëw te fi ngeen jëm yépp gone yi ñëw ni rupture ñoom ñu war leen a jàppale ci rupture bi parce que bu ñu leen ci jàppale rupture du am yow xam nga tubaab ils sont très forts bu ñu leen ci jàppalewul nii fi gaañ ñi nekkoon noonu lañ fi nekkee faaw ñu jàppale leen pour ñu mën fee nekkee neneen de dama leen koy wax rek man nag sama 10 hectares yee moom nee naa sëñ Abdou te ma ko jox gaañ ñi muy sama participation te ma bàyyi bi kat dafay bëgg a yàgg ci samay lox te comme ñi ngi wax ci suuf yi waaw te man suuf laa yemale suuf ak ceeb laa yemale waaw noonu laa defoon ca Bambilor jox leen ko Macky ci PSE bi mu nekkoon sama contribution xale yi waxuma kee de xaw ma ko Jomaay séeréer bi xaw ma ko moom wax dëgg yàlla mais kee dama ko jàng à distance pendant des années xam ci moom lu bari am ci loo xam ne ci kee laa ko jaarale bàyyi si kim mii waaw non di lépp ci man rek xam nga tàmbali woon na wax da dul wax lépp ñoom duñu wax lépp man maay waxkat bi maa ko may soxna maa ko may sama rakk tudde ko doom nëbbu ko sax waaye jarul da doon gàttale waxam moo tax waxu ko fi waaye ku ne xam na ni ku ma xam ni tudde naa ko doom te sam ki ma ko tudde moom donc mokkal alquran ci samay doom kon trouvé personne ko bonheur anam ubbi woon na kay fekkewu ma ko loolu la daal gis nga miim réew d'accord dundu doomu adama nox war la waaye gis nga bu ñu defee ni ñu war a def ànde ni ñu war a ànde du ñu gis war nox la ñuy gis wa salaam. Voilà, merci. Léegi nag dañuy dem xool